jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak touba.net tey ñoo ngi fii ci pencum Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké doon fi taataan kaddu yi Serigne Mouhidina Mbacké ci ndigal alxaaji maam Thierno Serigne Cheikh Awa Balla ginnaaw bi nga xamee ne Serigne Mouhidina jàllale na ay kaddu soññee ci gàmmu gi alxaaji maam Thierno xalifa Serigne Cheikh Awa Balla moom it jël na kaddu soññewaat mbokki taalibe yi ngir ñu waajal gàmmu gi nga xam ne mooy édition 2026 bëgg ñu jàng kaamil mboolem daara alxuraan yu wër commune bu Daaru Marnaan ak fu mu fool mboolem fu mu am daara ak fu mu am kër ñu jàng ay kaamil def ay istixfaaral def salaatu xalaat nabi comme na mu ko daan diglee ngir ñu waajalee ko guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon woy leen di abonné fii ci touba.net ngeen topp ñu jox micro bi sëñ Mouhidina Mbacké bu noppee ci kaddu gi ñu jox sëñ maam Thierno ngeen teewlu kaddu yi am na solo lool. waaw waajtaayu bis bu tedd bi ñuy jub muy gàmmu bi ak weer wu tedd yi bëgg ñu waajal ko bu baax waajal gi nag mooy def ko ci ak jaamu yàlla lu dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko sëñ Tuubaa waxe rek tahsimuhu bi sunnati màggal ko yi loo xam ne day dëppook sunna waaw daa wax ne yàqoodunaa lil jannati moo nu yóbbu ci àjjan kon noonu la sëñ bi bëggee ñu waajal ko bis boobu ku jiital leen ci yéen ñii nag bëgg ñu alxuraan di nee na daa bëgg balaa bis ba ñu jàng juróom benn fukki kaamil ak ñett tolloog ati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko addi yonent bi ak sëñ Tuubaa ak gaa yu baax yëpp bu ko defee nag ñu fas ci jaamu yàlla fas yéene màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxuraan di tam ak lu mu ci mën a doon bala ñu koo def ñu jiital istixfaar ñuy def 300 ak fukk ak ñett ci istixfaar jéggulu yàlla astaxfirullah al asim war a tàmbali alxuraan ji bu fekkee dañ koy séddoo ñu séddoo ko ci séddoo moo xam ni danañ ko njàng mu sell mu juróom benn fukki kaamil yi ak ñett mat loolu jàllee tam maanaam ñu jàng salaatu ala nabi boobu muy joxe at yi yëpp muy xakkadun muy téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni bu fekkee mbooloo dañ koy séddoo bu fekkee kër ñoo koy def bu fekkee kenn ku koy def waaye lu mu ci mën a doon de mbooloo mu koy séddoo ñu def ko definu sell boo xam ne dana mat. loolu li nga xam ne maa ko yónni woon sëñ Mouhidine ci jàkka ji ñu mu dajale waa kaamil bi waa daara yi gis sant ne ma ko jox ndigal loolu rek lay dëggal moo di bëgg ñu xam ne tey jii benn per Rabiul Awwal mooy benn per weeru gàmmu wi naam ci gan ku tedd ku ni yàlla terale nun jullit yi ñëpp loo ko teral waaye nun jullit yi teral kon nangoo ko gànt yëpp moom lu yónni ci nun ci nit ak jinne maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun la ma ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon nag gan gu tedd googu am na lu ci war ci ngànnale ko ak yëg ko ak teral ko ma bëgg nag nu fonk ko bu baax na ko sëñ Tuubaa santaane woon ndax ba mu ko santaane boobu yàgg na lool ndax bis bii ñuy guddi di guddi ci ba mu nekkee ci fu mu mës a nekk dañuy fanaan jàng xasaay di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def bernde ba bi muy dem ci géej gi noonu la ko sëñ bi dafa saxaloon ca Mbàkke Baari ba nu fa jógee dikk Mbàkke Bawol ba nu fa dikkee fu mu mës a dëkk ba bisu tey jii di ba gën a ba sedd altine te ba Sëñ Tuubaa dem ci géej gi ba bisu tey jii mës ta manqué genn guddi koo xam ne que waa Daaru Muxti jànguñu ko xasay ak lu waay man ci lu baax ba asamaan set te yàlla rek tax boole koog bis bu set ñu jàng ñaari kaamil suba ñaari kaamil ngoon te ne ko Sëñ Tuubaa dégloo ba fi nii loolu moo sax Daaru Muxti moo sax fii ba noppi def ci saatantu na junni giif lañu wut yoo xam ne bu ñu àggalee kaamil def ko saatantu na junni yoon diir la Sëñ Tuubaa bokk Sëñ Tuubaa diglee mu tàmmee ko ci Mbàkke Baari ba ci Mbàkke Bawol ba fu mos a dëkk ba ci Daaru Marnaan ba Daaru Muxti ba fu mos a dëkk ba ci tey ji Mustafa loolee nag
moom laa bëgg na saxal ko baax a baax li ci des nag moo di ndigal yooyu nga xam naa leen ko jox ci salaatu annabi bi moom laa yeesalaat te di ci gërëm taalibe yëpp ne am nañ ci farlu ndax am na ku ma wax fii ne Cheikh Awa Balla Gaye ca Italie ci télévision def na ko ci groupe bi ba ñu ngi koy soññee foofu ak ci réew yëpp loolu nag laa bëgg wax ñëpp li muy def ngir yàlla da cay wayi te yàlla képp tax ak yonent bi sal ak jaamu ko yàlla bu ko defee rek da ca waye te sax ci yàlla fekk ko ci waaye li ma leen faral di wax lépp looy def ngir yàlla balaa suñ borom dikk day seet ba xam lii ngay def dëggal ci yow wala du dëgg ci yow bu loolu xamee ne dëgg la day seet ba xam jëmmam a tax wala leen rax na ci bu seet la leen raxee moom day génn bu yooyu yàlla yéen jëmmam tax moom yàlla ngir jaamoo ko ak jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te muy dëgg ci yow du tax mu ñëw day def tekk ba xam da nga ci sax te way ci am dit boo saxee te way ci nag ci lay soog a dikk defal ci la nga mën moo tax lépp lu ñu def ngir yàlla da cay sax te way ca te fulal ko te faydaal ko te ndigal benn la koy jot da bëgg nag ñu def ko def nu sell te jiitu ci ak tuub bu dee ci kaamil yi bëgg naa Daaru Maan gii ma ko tàmbalee ak dëkk bu mu yilif ak ña fa jege dama la wax digal naa leen buñ ko mbooloo mu motee ñu di ko def tàmbale ko bisu tey ba bisu gàmmu ba fexe ba jàng juróom benn fukki kaamil ak ñett def ko addee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi bi noonu ko Muhyiddin wax naa ko xakkadun lay doon téeméer junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ngay def teg ci ñaar fukki junni teg ci téeméeri junni te ñu fexe ba mu mat kenn ku ko mën nga defal ko ku ko ñaar ñu ko mën a bokk mbooloo ma ko mën a bokk ba ci bis ba ñu dajale ko ci mboolem kër yi maam defaat te jiitu ci listixfaar moo di ñetti téeméeri astaxfirullah al asim nga def ko ñetti téeméer af ko ñett da nga jiital ñett yi def ci fukki ñaar fukki ak ñett ngir tuubal ko tuubal say waajur tuubal jullit yëpp ngir yàlla jéggal nit ci yërmandeem ji yaatu te jéggal jullit yëpp ci seen ak yi àllaax da tàmbale si maam Adama alayhi salaam ba si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba suñu sëriñ bu tedd bi ba ak kilifa diine yëpp fañ nekk ñu leen fi yàgg ak leen topp yal na yàlla ba teg ci yoonu jub te gindinu boo motal na bopp te yërëm ñu bañ a suuf bañ a soof bañ a tërf bañ a daal te sàmmal na suñ diine suñ liimaan suñ islam suñ lihsaan yàlla saxal ko suñu xol suñuy xel suñuy làmmiñ suñuy cër suñuy jëf suñuy yéene lépp ànd ak liimaan islam ak lihsaan nawet bi yàlla ko yàlla wàcce ndox jàmm bu bari tabarkeel te lépp lu ci waay sakku yàlla ko yàlla nangu tabarkeel te ndox gu wàcc gu ne yàlla ànd ak yërmande yàlla ba noppi ànd ak liimaan islam ci dugg ci xol yi ci xol jullit yëpp lépp lu ci waay ñor la it ndeem lu ak jur lekk la ndeem lu nit lekk la ndeem jur googu koo lekk yàlla ci yàlla rof liimaan islam ak lihsaan ba diine l'islam yeesaat pex ci xol jullit yeesaat pex suñuy jëf yeesaat pex suñuy wax te lépp nag nu wéer ko suñ sëriñ bu tedd bi Seex na Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul di ko wéer ci kilifteefu suñ kilifa gii nu yàlla boole muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Cheikh Ahmad Saxina Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yal na ko fi yàlla yàggal te may ko sago ak dal yéenam ji am ci islam nu ànd koog moom liggéey ko ba mu am ci ndam li kenn mësut am te bokk ko jullit yëpp ndax moom lu mu yéene bopp moom lu yéene jullit yëpp ak suñu kilifa bopp gii suñu xaaj mi nekk daal moom ak kilifa diine ci réew mi yëpp di sama mag yee ci Tiwaawan di sama mag yee ca Kër Baay Ñas ak fu diine ak kilifa diine fa ak sama mag yu baax si Alaaji Mataan ñoo doon taal ak waa Cheikh Omar yëpp ak waa Daaka yi ak fu kilifa diine nekk ñëpp ngi ci ñëw takk ngir yàlla ak yonent bi ak dundu islam loolu na nga xam ne xol yu jub yu baax yëpp yow ni loolu nag nañ ci way deng rek te bañ am soxla ci lenn lu dul diine ji rek mooy suñu lépp bu jagee rek suñu àddina jag suñu àllaaxira jag te it lu jëmat ci fu la jëmat sëkk teew kenn ku ne fa nga nekk loo néew daal na nga fas yéene gox ba nga nekk ak dëkk ba nga ak la nga yilif bu fa lislaam mabbe mukk ci àdduna
ku ko fa bëgg a màbb na nga ko diggaale moom ba mu wóor ko ndu ko ma bu dee pexam nit bu dee pexam sa saati ñu ngi saati jinne rambaaje yàqkat ya wax yëpp bu leen kenn faale noonu mooy ci diini ji rek dafa gàtt si dokkan na ko suñ woy jëre defoon te liggéey mag ñi ñu wattu ko bu baax te wattu ko jaral lu ne nag lislaam da lay jaral lu ne ndax ku seet cosaanu lislaam te sa lislaam di dëgg lislaam da war naa jaral lu ne ndax yonent yi yëpp alayhi salaatu wasalaam ku ne gis na tey lu ñu yàlla teg ak ñu sant ñooñu ñi leen yàlla boole ñu saadixina yi te it nga xam ne nag am na lu ñuy daar loolu xam ne dëgg la ndar lay la waaye ma tudd fi lay rek ci laa bokkal ak diw mu jur rek de ak diw sama maam de du ndam de ndax ak bokk la mënta wees ndey ak baay te sama Aadama alayhi salaam moo njëkk def yonent te moo jur Haabil moo jur Haabil te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay te fa la lislaam ki fa tabal ci def ko bisu tey jii kii daal nangu liggéey yàlla ki gàtt liggéey yàlla ba ndigaal ko ba mu rey ko ma njëkk a tuur deret ci kaw suuf ma njëkk a weddi wax yàlla loolu nag ak bokk rek kay tax a jëriñ kon ak bokk du def loolu yonent yàlla nañ alayhi salaam gis nañ diggam ak doomam ak soxnaam yonent yëpp gis nañ yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam yàlla tànn ba mu def xaatam ak way juróom loolu mo suusu ko nag nan bàyyi tëggoo ci laa bokk rek nan fas yéene lan ci boole nu sàmm ko ba nuru loolu um ci doon dara nuru lu ko bokk loolu mooy suñu wartiif te nan fas yéene ko suñu bokk te bañ a déglu dara rek nga xam ne luñ dégg ba di ko naqar la wala mu jaar la tontu loolu ak ñàkk fayda rek la ndax ku baax ku ne dégg na lu ko raw di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ci napp ba ci lu ñaaw ak luñ ko def ci lu ñaaw kenn mësu ko ci Uhud yoo xam ne moo gën a métti xale yi bàyyi taxaw am satu ñi nga xam ne mooy Seydou Sow dañ ko rey xotti biir ba xaw res ko yéeg ko dikk buusu ko yonent bi ne ko soxla sa bàyyi nga loolu fa la ndax xar ma ne yem yonent bi jam nañ ko jël ba bañam dem ba dar di bëgg tuur ba Seydina ba ba yuux lu ko am kaal ko ndax bu dar di laal si du toog ba ñëpp ne Mouhamed den jaar yooyu yëpp ne di ko natt ak wax ak gëm te it ñun lislaam jarul dara kon duñu ko nan lislaam ci jaral lu ne te lu dul lislaam suñu yoon bañcaani te suñu sëñ bu tedd boo xam rek Cheikh Saliou Mbacké moo ma tax yóbbuloo lu dul diine lislaam di yoonu sëriñ bi sama yoon nekku si oma si defar oma si yàq man sax foofee taw sax ci loolu yi taway ci loolu yi buñ ko defee yàlla moo nu aaral bopp moo nu dimbalal bopp te ko yàlla aar kenn kaaraange yàlla kenn mënu ko bëtt ku ko bëgg a bëtt bu ci wax dara te toog fa bàyyi ko yàlla boppam doon toj ak yoon tuur fi sa kanam sa yoon di tene kaaraangal sëñ Tuubaa lii nag ci yàlla la jóge kenn mënu ko bëtt kenn mënu ko yàq yàlla ko defal bu nëpp aar na ko àddina aar na ko àllaxal aar ko ñoom aar ko barabam yi Tuubaam gi ak dawlam yi ko daal di sax illaa yow ma xaabal lëkk mooy doon mucc kaw Sénégal gépp ci ku bëgg a raw ci ku baax waaye ku fi nekk naw sa bopp wala nga def sa pexe wala nga def sa xam-xam wala nga def ba defe ne nga def yenn pexe ñi ci juddoo ak ku ci juddoo ak gan ku ci yem ak ku koy fexeel ci biir ci bitti ci bu leen kenn faale ndax dara du yàqu incha allah rabbi man waaye dang sëriñ bi rek waxal fi mu xooloo te topp li mu topp la te def ko ni mu ko def yooyu nag dama bëgg bu ñu koy def noonu leen ko waxee nañ ci la safaar la ñett téeméer fukk ak ñett danga def ñett def fukk def ñett téeméer ndax tuubal ko tuubal say wajur tuubal islam bépp tuubal julli ci àddina ci àlla soo def soo jàng kaamil yi nun daara kaamil sëñ Tuubaa ko sos laa waxoon di yàgg suuf gannaaw Makka Medina nga xam ne ñoo ngi ci yàq ay jàng guddeeg bëccëg kenn mësu dégg tuur daara kaamil lu ci sëñ Tuubaa loolu doy na xar baax dama ko sosal ba léegi day yokk waa musulmaan dëkkam yëpp tey foofu dem am na ko te sax na fa kon loolu nañ ca way dem xam na alxuraan mooy lépp mooy defu mooy jalbu mooy adduna mooy àllaxira buñ ci sax te way te dara du mën a dara te lislaam kon du daanu mukk bu soo lislaam daanu wala mu yàqu soo lislaam yàqu xool lislaam day dem rek du daanu mukk incha allah yoonu sëriñ bi daanu du yàqu loolu daal leen ci seen xel te bañ a faale kenn koy wax ko jëf
te way deng rek nan way deng rek nan way deng rek ci li ñu war a way suñ ko defee lépp dana baax tey ñaan nag ñaan mooy ngànnaay jullit man ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àddina bi fépp fuy fulfule fépp ak réew jullit yëpp yàlla yàlla far jullit ci saahir ak ci baatin yàlla yàlla dëggal lislaam bi yàlla yàlla aar jullit yëpp te tapp xol yi te bon yeeg réewante yeeg mbewte yeeg topp gi tubaab yi yëpp yàlla ko yàlla fóot ci xol ba set wicc ndax koo xam ne kii moom féttéerlu ne du jaamu yàlla mu ko du kenn mënu ko tax a jaamu yàlla di def ay pexem nag ngeen ñaawal lislaam ak bëgg yàq tur lislaam kooku jërtu topp te tubaab yëpp yem benn diine lañu am luy bañ lislaam rek mooy seen bëgg-bëgg luy bëgg-bëgg bi lislaam mooy seen bañ diine tubaab yëpp foofu la daje amu teq la tuuri rek fi ne kooku ne ku ne ab jullit laa ba nëpp ne ko ne yow laa gëm yow laa bëgg yow laay roy yow laay topp do yow laay bëgg mel ni yow kooku sa njul foo ko teg nan seetaat suñu bopp baax jullit ak kéefar du ànd mukk mun ñoo ànd mën ñoo maslante ni yant bi def na yahudi ak nasaraan yi waaye mën ñoo bokk lan la ma suñu sëñ bi tedd waxoon Cheikh Mamadou Awa Balla radiyallahu anhu ca Ndakaaru am na du ma jot tur kenn waaye am na koo xam ne maa ngi toog mu ne caan yaag diw naa bëgg ngeen xam ne ñooñu ngeen di jaxasoo ni ngeen li ma leen di xamal ni ngeen demee ñoom ni ngeen xam ne ni ngeen leen ko yor sa mbagaan dug soow goo xam ne gu foroxul yoxul deful dara bëgg ko jariñoo ñu jël kaas bu dara tam di wër la yow bëgg caa jooy boo sàgganee ba mu jooy ko sax yaay ñàkk kon nag loolu baat suñu raw bala boobu maintenant sàmm baax a baax nan fexe bu ko ci kenn mën a jooy kon na ngeen góorgóorlu lu baax te fonk gàmmu gi dañ koy war a fonk ci jaamu Yàlla liggéey lu ci war rek lépp sëñ bi dina ko wax na ko dina ko waxal ci xutba yi ñu fonk ñoom alxuraan fonk ñoom xasaay nee na tam màggal gi ñu daan def tam ginnaaw gàmmu muy màggal gi bis bi ñu ubbi woon jumaa ji moom itam mi ngi koy soññee ñëpp fonk ko gàmmu gi ñëpp a ko bokk jullit yëpp a ko bokk màggal googu nag ndamul sëñ Cheikh Awa Balla luy ko yàlla jox kon moom itam na ko ñëpp fonk ci jàng alxuraan xasida ak toppatoo ko niñ ko daan defe ndigal yooyu daal la ni woon naa leen ko jottali moo bëggoon a ñëwal boppam waaye ginnaaw bi mu ni naa ñëw jottali leen ko màggal gi nga xam ne màggal Cheikh Awa Balla mooy màggal gi nga xam ci la jumaa ji àggoon ñu sëñ Saliou joxe ndigal ñu bi ko muy fukki fan ak ñett ci weer wi màggalu Cheikh Awa Balla du sama màggal du màggal kenn màggal Cheikh Awa Balla goo xam ne kii moo ko digle sëñ Mourtada dikk jiite jumaa ji du muy bisum ndam ci noonu bis boobu bii nag ak bis bii mu nu digal ñaari bis leer maan am kon na ko ñëpp fonk loolu laa bëggoon a leeral maa ngi jégalu taalibe yëpp te ñaan yëpp te ñaan jàmm ci réew mi di ko ñaan ñëpp di ñaan lislaam bi yàlla ko dëgal ko te aar ko sàmm ko te musal di jullit yëpp ci daal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Khadim allahumma usturna bi sitrikal jamil allahumma ansur man nasara din waxtu man xasal muslimin amin ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin talibé yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net touba.net une chaîne d'actualité culturelle religieuse et information touba.net la voix du mouridisme